بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen chaîne bii di fàttali suñu diine TV nga xam ne diine mooy suñu yitte ñu fas yéene di kàtt ak yéen rek mbokk yi ci naafila ak bis bi tey di juróomeelu guddi ci weeru koor Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na ku ca julli ñeenti rakka bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca alam nashrah laka sadraka benn yoon waaye itam nga teg ca ixlaas te mooy qul huwa allahu ahad ñetti yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allah dana mel ni ku aj junni yoon umra junni yoon dees na ko musal ci ak ñàkk waaye itam dees na dolli wërsëgam te araf wu ci nekk sëriñ bi nee na dees na ko ca bindal ñaari malaaka yoo xam ne ñooy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw waaye itam dees na ko ca yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu siwaat déwén te itam bu faatoo dees na ko bindal tiyaaba joo xam ne dafay mel ni ku dee ci jihaad waaye itam dees na ko jéggal bakkaaram yépp te dees na ko ci mital musal ci méttitu dee te itam faw dana am ngërëmal yàlla waaye itam te bu faatoo dees na ko ubbil ci bunti bàmmeelam bunti boo xam ne day jógee ba aljana mu cay xewlu ba keroog bis penc ba yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla nangul suñu mbooleem jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rrahmani rrahim wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal-akhiratu khayrun laka min al-ula ولسوف يعطيك ربك فترضى.